ak idéologie Pastef dafa wuute. idéologie moom mooy lan. c'est-à-dire question j'ai pas bien compris. dafa wuute j'ai pas bien compris Pastef lu ñu bëgg. waaw ak Diomaye président lu ñu bëgg. dafa wuute le 8 bii passé. waay Ousmane Sonko taxaw na. devant tous les Sénégalais la ñun. soxlawuñu des alliés bu 25e heure. ñëw pour accompagner. ok si biir bataaxal bii nii Diomaye président je suis génn. désolé mais dinaa la dagg. lu tax en 2024 bi ñuy dem aux élections présidentielles. Absolument. Ousmane Sonko n'avait pas tenu ce discours et pourtant. alliés yooyu xam na leen. bu baax parce que defante ne ak ñoom ci. et puis la guerre des bàjjen bi ñu gis fii nii. waaw maa ngi koy wax léegi si Sen TV xam nga ne guerre des bàjjen bi ñu gis ñoom elles ont déjà fait leur temps. te ñoom ñii ñëpp di indi ay diversion entre président Diomaye ak Ousmane Sonko. mais nañu fàttali ne ñoom ñaar ñii ñooy bàjjenu système bi nga xam ne moom la ñuy xeex ñoom ñi fi nekk nii. anti système lañ ñu woo. et ñaar ñi ñooy bàjjenu système bi ñaar ñi boo leen génnee ci système bi day tas. day jeex day dee. donc moom autant lan moo tax tenirul woon discours bi. d'accord léegi si fan laa doon ñëw si fan laa bëggoon. idéologie yi si idéologie bi noonu. lii Ousmane Sonko yëkkati. dama bëggoon indi confusion bi am entre li Ousmane Sonko yëkkati. ak bataaxal bi lu mu indi. su ne soxlawuñu allié 25e heure. si biir bataaxal bi gis ngeen li Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind. ndax Mimi Touré sànq yaa ko doon wax dafa publier rek bindul. Bassirou moo bind. Mimi publier si biir groupe conférence des leaders. si biir bataaxal bi gis ngeen dafa ne 2 mois. plus tard. force est de constater que l'échange et les factures de diffusion persistent. Malgré l'intérêt porté que suscite la coalition Diomaye Président et les nombreuses demandes d'adhésion exprimées par plusieurs personnalités. Alors que waa Pastef soxlaatuñu kenn kuy adhéré bëgguñu mu ñëw adhéré biir Diomaye Président mais mu ñëw ak li nga xamante ne moo di Pastef tey ji est-ce que nekkul ne ces fortes demandes yi nga xamante ne ni Aïda Mbodj miy dem ak idéologie Pastef moo ngi koy kale ba poussé wul le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jox affaire Mimi pour que képp koo xamante ne pare na pour liggéey ak moom dem foofu laa doon ñëw bëgg daanelee fausse est-ce que du loolu aussi allez c'est possible c'est-à-dire loolu yëpp mën nañ ko nangu parce que tamit voilà comme ni nga ko liiree ci texte bi noonu d'une part mën nañ ko nangu mais est-ce que itam alors dañu war a demee Pastef wala dañu war a demee Diomaye war na indi problème ba tey divorce di ci am man c'est ça ma question parce que ñoom ñaar ñoo ànd ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo gëm projet bi mais pourquoi pas ñu waxtaane ko jéem a xool comment trouver benn solution boo xam si ni après ñëpp dinañ ci gis seen bopp alors mais su ma jàngatee ba ci biir tamit dama naan actuellement kon les Pastef accédé na au pouvoir soxlaatuma kenn la taxawee bëggatuma benn allié mais jamono bi nga xam ne si ni tamit ñoom ñu ngi nekkoon di waajal élection yi ñoom ñoo ubbi leen porte les alliés en même temps aussi ñoom dañ doon faral di wax ni képp koo xam ne si ni sa loxo set na Ousmane Sonko ci boppam moo ko wax amuñu problème mën nga ñëw liggéey ak ñun sauf que Mimi loxoom setul te pourtant mu ci biir xamoon na ko te pourtant mu ci biir mais li may gis foofu mooy actuellement c'est Mimi qui est je veux pas dire l'homme de confiance lan laay wax femme de confiance bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que bu ñu déggee nu ñuy waxee ak li nga xam si ni Bougane moom la doon souligner ça veut dire que ni Aïda Mbodj actuellement moom mooy def lu ko neex parce que lii Ousmane Sonko bëgg lay doxalee alors Mimi Touré mu ngi nekk ci wetu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu jékki-jékki ñu jëlee ko fa andi Mimi Touré ñëw teg ko moo indi coow bi kon ça veut dire que ni actuellement le président Diomaye ci boppam Mimi la gën a wóolu kon on peut dire actuellement Diomaye et Mimi Mimi et Diomaye pas Diomaye et Sonko wala Diomaye et As kon kay loolu mën nañu wax Diomaye et As Omar daal actuellement moom kenn du kenn mais actuellement moom man je dirais que ni Diomaye mooy Mimi parce que nag coow li bi muy bëri diggan kan moo xalaatoon Mimi mu ñëw tey fi mu ne nii daal man xam nga lan laa wax Bas mooy Diomaye Bassirou mooy Diomaye Ousmane mooy Sonko Juan Branco daal moom lan la bind Sonko mooy Sonko waaw Juan Branco mais tubaab dinañ si ñëw kañ lay génn ci suñuy mbir tamit vraiment dafa bokk si ñëw waaw mais dafa bokk ci commentaire yi xam lan lañ ko wax ak ñu ko bindal suñu kii ni ko sëñ bi may ñu lii problème famille lañ koy liggéey la nag vraiment nag lii problème famille la nag na ci génn rek nag buñ ko soxlaa daañ ko woo politique bu Sénégal moo dàq si politique non sérieux Juan Branco moom tamit bataaxalam sax dina si ñëw incha allah plus ñu dem mais quand même pour ñu jeexal si communiqué bu Diomaye balaa ñoo dem si bu Pastef pour mën a comparer ba tey si bu Diomaye est-ce que Diomaye apte na pour changer ki nekk si tête bi je m'explique
conseil des leaders conférence des leaders. oui. ñoom ñooy fal ñooy folli parce que te balaa ñoo fal di folli dañoo war a concerté wu ñoom ñëpp toog def réunion. déjà réunion amagul woon. te avant réunion di ba Diomaye di bind lettre Aïda Mbodj fekkoon na mu décidé ni. kii di Mimi Touré moom mooy wutu Aïda Mbodj benn ñaar Diomaye comme ni ko waa Pastef doon waxee moom il est candidat ñoom ñoo ko porté en tant que candidat soo leen fàttalikoo ay jamono si ginnaaw ba ñuy sos li nga xam ne moo di coalition Diomaye Bassirou Diomaye moom moo si prison bi génnagul. El Malick Ndiaye moom moo publié woon wax ni. def nañ coalition Diomaye tuddee ko Diomaye président. et que si coalition boobu noonu ki ñuy teg si tête bi ki doon présidente bi. Aïda Mbodj lay doon. léegi ñu dem ba si biir ñu soxla li nga xamante moo di changer. la présidence ki ñuy teg si tête bi. wala kii coordonné coalition bi. mooy présidente bi coordination présidente. c'est la coordination de la conférence des leaders. de la Aïda Mbodj est président la coordinatrice tout simplement. voilà oui. c'est président bi nag c'est Bassirou Diomaye. voilà Bassirou loolu fu yow lii may décortiquer pour ngeen comprendre foog ñu dugg kon si. communiqué bi nga xamante ne ni Pastef génnee na ko d'abord. ak leader Pastef yi li nga xamante ne nii. wax nañu ko communiqué Pastef boobu considéré wu ma ko. waaw foog ñu wax ko nag. xam nga lu tax foog ñu comparer. waaw nañ ci wax. mais je pense que amul lu comparable entre communiqué bu comment dirais-je coalition bi ak bu Pastef xam nga lu tax. Ousmane Sonko ci boppam moo ñu ne. président Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est le président de la coalition Diomaye président. kon il a les prérogatives de démettre qui il veut. ci biir coalition boobu mu war la changer de poste wala déet. bul fàtte ne Diomaye moom moo désigné woon Aïda Mbodj comme coordonnatrice de la conférence des leaders. il a le droit de la démettre quand il veut. teg fa keneen warul woon indi coow en tout cas wala problème. c'est-à-dire mais sauf que là le moi je trouve que c'est des calculs tout ça c'est des calculs aussi mooy que ni affaire bi nekkul maanaam wala sax gisuñu les partisans de Pastef ñuy wax li nga xam si ni mooy moom amul droit wala il n'a pas les prérogatives di jël ak ku ñu jël. ñoom dañoo d'accord ci choix bi. c'est-à-dire le choix de Mimi Touré moo indi problème. parce que ñoom selon eux Aminata Touré warut a remplacer Aïda Mbodj. voilà c'est ça le problème. amul leneen man d'après ni ma comprendre. amul leneen voilà. te soo xoolee si biir communiqué bi nga xamante ne Pastef indi nañu ko. wax nañu ni carrément le projet de restructuration évoqué a déjà été entrepris. En effet, après l'élection présidentielle de mars 2024, la tâche a été confiée à la coalition ainsi qu'à sa présidence de la conférence des leaders Madame Aïssatou Mbodj xam nga moom mooy présidence bi. moo jiite présidence bu coalition. déedéet présidence de la conférence des leaders. des leaders moom laa lay wax. ba tey du présidente coalition bi mais tamit waa Pastef wax nañu carrément président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñoo ko tànn en tant que candidat. te loolu sax moo waral si bii may ñëw un nom a même été proposé pour la nouvelle coalition.